dañuy ñaan ci barke Serigne Touba bu ndox mi laal mu ne yàlla la tàggaleeg bàkkaar yu bépp ak yu mujj barke borom Touba ñoo ngi ñaan nit ndox mi bu mu laal mu ne yàlla la indil xéewal yoonu tàggoog moom ba yemul xeex bu barke borom mbokk taalibe yi tey de xam naa li ñu mënoon a wax lépp luñ ko wax ndax xol yëpp doy na xol yëpp sekk na ci nii nga xam ni moom lañ fi taxawoon guddi gi gën ñëpp ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu yeneen bu baax boobu nga xam ne suñu jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikhul Khadim Khadimu Rasul bi nga xam ni lii ko suñu mbokk bu baax mi Bouchra Samb doon waxee léegi boo ko waxal boppam dafa ne bu leen yegg naa ci yàlla fi ma yegg ci yàlla mais ba waxul dëgg ak ko mën a wax dañuy jàngee it nag ni fi mu yegg ci Rasulullah bu leen ni yegg na ko ci yonent bi nekkul dëgg li mu wax it nag ni Xaadim rek ngay wax ni Rasulullah diggante bi dara doxul ci diggante bi kon bon ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare def nga kii bi di leen doon xelaat bi nga xam ne bii mooy que nag si sama carte mémoire bi mooy guddi màggal ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fii ci ardu dunya ñu daje fii ci ndigalu sëriñ bi daje fii ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha daje fii ngir dundal guddi gi nga xam ni waxuma jullit waaye lu doomu aadama lu ne am ak foo mën a def ak loo mën a doon ak koo mën a gëm ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono rek moo la ko may guddi gi nga xam ni suñu jàmbaar gi nga xam ni mooy champion yi di Cheikhul Khadim li mu ci wax ni ko ko màggal bu taxawal guddi gi ak la ca yàlla ay fayee yàlla bu mu leen um yàlla bu mu um ci barke borom Touba Cheikhul Khadim ñu ngi yaakaar Khadimu Rasul ci moom la ñu gëmee yàlla Cheikhul Khadim Khadimu Rasul ci moom la ñu gëmee yonent bi ci moom la ñu xamee dëgg kuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ni mu ko xamee ni mu ko miinee ni mu jubóog moom doomu aadama musul amel ni mu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu digal nag ñun taalibe Serigne Touba yooyu ñu taxawal guddi gi màggal guddi gi di ci nettali li nga xam ni suñu mbokk taalibe yu baax yi moom lañ fi yendoo ci jàng alxuraan mi jàng xasida yi nekk ci téeréem yu mag yooyu di ñu ko nettali ak borom xam-xam yu baax yi fi wutu ñu leen di gërëm ci turu sëriñ bi ñun ñi nga xam ni seen mbokk taalibe bu xeebu amul tampo sëriñ bi di àndal ak ñii lay àndal àndal sa mbokk taalibe yi dëkk Dakar ngeen liggéeyal sëriñ Touba da boobu ba léegi gëstu leen ñu ñeen ubbi waaye maa ngi leen di wax leen de sëriñ bi du wax mukk ndax leen bàyyi sëriñ Touba ak a gore ak a am doom ak a am fit ak a xam li mu doon te Serigne Touba nii ko Bouchra waxee dëgg leen ko bu baax de yàlla fàggalu ko nawle amul morom de Serigne Touba billahi la ilaha
baaxoo yàlla mu tëru ko noonu rek Serigne Touba yonent bi wutalu ko dend dañ koy tuddee nag ab Serigne mooy suñu cat waaye lenn rek a xajoo mooy Abdullahi wa Xaadimu Rasul waaye Abdullahi ñooñu mu tudde boppam ni mooy Abdullahi garab la de yàlla am ku mu ko tudde muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ni subhaana alladi asra bi abdihi laylan bi abdihi la wax sama jàmm kon tur woowu xajoon na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye amu ci noonu la de Abdoulaye ji mu doon di jaamu yàlla nga bëgg a fëgg sa dënn ni jaamu yàlla nga dëgg la de ndax yàlla ba mu la bindee dafa ni dama laa bind ngir ñu jaamu la wa maa xalaqta jinna wal insa illaa liya'buduun waaye fa ngeen tàggoo de Abdoulaye Serigne Touba jooju ak a teewee boo amee ku ko teewee te ni mooy ku baax kooku di Muhammadu Rasulullah nga xam ni yàlla ko tudde am di sama jaam bi waaye Xaadimu Rasul la kenn fekk ko ci kenn fekk ko ci jëwriñu yonent bi ñu ko mat yonent bi nungu ko moom rek fa nekk foofu fa nekk ku laaj kooku nag d'accord leen di ku nekk di am sëriñ mooy suñu sëriñ waaye ñun sëriñ bi du suñu sëriñ bi dañoo moom ak coow li imam liggéey ci saa ngi fi ak ñoom imam topp ci ginnaaw imam Bousso imam Cheikh Gueye ngi fi ak tubaab yëpp a ngi fi waa diwaan baa ngi fi sëñ Modou wax na léegi sëñ Samba Diop mi nga xam ne mooy yor coordination bi dina ñëw ñii fi di fi ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi dina leen tudd ñu ci jiital kilifa réew mi jàpp na ci dimbali nañu yàlla na ko yàlla dimbali di gërëm le premier ministre Amadou Ba yow nee na fi ay yu bari di gërëm tamit suñu rakk bopp muy Antoine Diome paas bii moo ko fay yëkkati fukki million boole ci dina lu manqué wax leen moo def yàlla na ko yàlla dimbali sa kàddu yu Sëriñ Tuubaa la nag nii pour mu raw ñu di gërëm ñëpp nag ñi ci def ñoom Cheikh Amara yónnee na fi yàlla na ko yàlla kattan na wéral ko Thierno Ba yónnee na ma ak ñu bari daal ñoo xam ne sama dina leen lim bu ko defee ñu sant leen kon gërëm naa leen ci xew bi ak taw bi waaye lii xewal na de ñoo ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa yàlla na doon xewal boo xam ne doo ko dafa yomal ci yàlla xewal Tuubaa maa ngi gërëm service di gërëm policiers yi di gërëm sapeurs-pompiers yi di gërëm sama mbokku journaliste yi waaye di beral loxo ak i gàmmu mais ak jigéen ñu baax ñu mu àndal lu fi def lu ne ñoom la waaye nag nañu xam ne Serigne Touba léegi ma leen ko waxee njëriñ lebal na de njëriñ liggéeyal la ndax Serigne Touba bët bi ñëw na lool bët bi ñëw na lool dégg bi neex na lool waaye loxo bi jotee na fu ne yàlla fekk ku jëlee ci sa jóge fi mu def ci loo xam ne lii dootul jeex ba yow si yàlla dañuy wéyal njàng bi ñu toog déglu suñu mbokk yu baax yi li ñu bëggoon a wax ne ci suñu xol circonstance yi tax mënuñu koo wax ni ñu ko bëgg a waxee waaye maa ngi gërëm ñëpp maa ngi gërëm waa ñu Jeysun di gërëm waa daara yi di gërëm waa Xidma di gërëm xale yi di dem di góorgóorlu nga xam ne ñoo di leen tuddee ak di gërëm waa sécurité bi ku ma tudd koo xam ku ne na nga xam ne yaa ngi ci sama biir xol waaye waaye ci gàmmu na nga jot leen sa jigéen ñu baax ñooñu ñoo soxna ak sa kër ak Faamalo di leen jóg di leen gërëm na leen waaye bàyyi na leen ak Serigne Touba bàyyi na leen koo xam ne kii fu mu ko bàyyee dina ko bokk man de Serigne Touba rek laa am te mën naa wax ne am naa ko ndax moo ma gën a lu ne kon war na seen xel dal
da ngeen àndal de ni ñu mel kenn nekkul bu leen xeemee dara bu leen bëgg dara bëgg leen sëriñ bi mooy leen ci nekk leen ci sëriñ ko liggéeyal waxoon naa fii bu yàggul ni leen ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi bokk ñoo kenn nañu gën a jaayante nañu gën a raxasu nañu bàyyi denc bi nañ bàyyi théorie yi ñuy théorie nañ génne alal di jox ko ci Mouhamadou Mountakha mu liggéey Sëriñ Tuubaa te loolu ñu jëriñte dama leen di wax de milliards yi ci kaw Sëriñ Tuubaa ko fay nag ku liggéeyam Sëriñ Tuubaa rek mu andi dana xaaj nag barke Sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf ba ma bàyyi saa ma ko gërëm ñi ma war a gërëm boo defee ñu wéyal ñaan waaw jàng bi rek jàng bi rek jërëjëf yow rek la ñu gërëm gërëm nga ñëpp yow rek la ñu gërëm léegi la ñu dugal jàng bi rek léegi ñëpp toog sëñ xabaar bu sëñ Fall ñëw na koy nuyu bu baax a baax a baax ñu ngi sant fédération di sant taalibe yi léegi njàng bi rek jëwriñ nag ñu ngi lay sant spécialement ndax lépp yow la taalibe yëpp bëgg ci yow te lii rek ñun sëñ bi rek lañ bëgg. ñu ne ku ci ñëw loolu nag moom am nañu ndax sëriñ baa ngi du ñun nag sëriñ bi la ndax ñun mënaluñu suñu bopp dara day mënal kenn dara bu dee dëgg ci yow rek demal ak sëriñ bi màggalu gàmmu rek ñëw ci rajo yu bari mooy premier ministre ci Sénégal sëriñ baa ngoo ñamal seet la tudd والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم mbokk taalibe Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasuul maa ngi leen di ziyaara lii jarul wax li borom def naa jox preuve mais bés bii bésu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moo nekk ci keppaaram guddi ak bëccëg booy nuyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo nekkee ci makaanu Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasuul boo ko nuyoo dina ko uyu parce que moom mu ngi ci makaanu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax lii ngay gis nii yëpp yàlla moo la baax nit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ca xol ba la ko tàgg innaka laa yuxlifu l-kaafiruun yow Bakiyu suñu xarit laata yow ñoo dem ba Gabon parce que Touba def juróomi at man ak yow dañ leen koo béy ñu tudd ko Pakistan jël ko ay xeer indi ci Sénégal yàlla def ñu boole ci départu Sénégal ba ma xaar la soog moo tax ñu ñaan yàlla defal la jàmm ak say njaboot ak taalibe yëpp ci sa tur aussi may ñaan ñu ñaanal réew mi réew mi yàlla def ci jàmm dañ koy jàmm bi nga xam ne yàlla am kenn réew mi ci loxoom allahumma maaliki mulki mulkan tashaa te président Macky Sall mu ngi jéem ci li nga xam ne moom la ko réew mi jox pour réew mi dem kanam dara ñaanal la keneen ku fi nekk it ñaanal ko jàmm mais comme moo fi nekk nañ ko ñaanal jàmm jàmmam mooy jàmm Sénégal allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina sallallahu alayhi wa sallam salaamu aleykum wa rahmatullah yal na yàlla dootuma wéet dootuma xiif dootuma mosuma wéet ndax su ma nee Mouhamed la jël aussi mooy sama wéttal wa mafraxati mooy sama récréativité mooy sama récréation mooy sama distraction su ma nee Mouhamed dama mel ni un passionné du cinéma ku nekk du seetaan film sëñ Tuubaa nee na aussi wa mafraxati wa nuuru xalbi su ma nee Mouhamed mooy leeru sama xol wa aadaa yi mooy leeru sama cër wa raaxaat yi mooy sama bànneex kooku mooy ki nga xam ni ba ñëpp dee àndoor yonent ni kii tudd ba mu juddoo bañ koy ngénte nga gis ndaw su soog a bon xeer yay feeñ mu naan sopp na bi sopp yonent bi barke Muhammad xamuñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na maa xam yonent bi maa ko gëm maa ko fonk maa ko weñ Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma nee Muhammad lu ma wéet wéet
lu ma sori sori lu ma xiif xiif ak lu ma nekk ci kant bi gott bi gisuma doom gisuma soxna gisuma koy toggal gisuma murit Sëriñ Tuubaa nee na waaye lu mu métti métti su ma nee Muhammad damay amaat beneen suuf